sunu borom teg la ci bopp réew mi bu nu sañu te wax ni xëy na dellu nañu ginnaaw bu dee jëm nañ ci kanam tamit sénégalais yu bari ñoom yëgaguñu ko ci seen wàllu nekkin ak dundin xëy na liñ ci jox. gannaaw jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi président Diomaye Faye journaliste bi di Alaaji Assane Gueye bu TFM RFM daf ko laaj métit bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci ñaari at yi nga xam ne moom la ñu yor réew mi le bokk na ci ba sax bor yi ba sax croissance bi ba sax wàllu koom bi tax ba sax ñi daawul ñaan ñu ngi ñaan tontul président de la république bu Sénégal bii la ñuy teewlu balaa ñuy dugg ci beneen jàngat. waa dëkk bi am na nu mu mel dañoo taxaw wax sénégalais yi lépp a ngi dox ndax amul sax dëkk goo xam ne lépp a nga fay dox dëkk bu ne am na ay défi am na yoo xamante tamit mën nga ci sukkandiku muy sa force bu ñu ñëwee yaakaar naa ne wax ji sax jaratu ko mais ku ne xam na am na nu ñu fekkee réew mi wax nañ ko sénégalais yi leer na ci seen nopp ak ci seen déggin waaye li gën a am solo mooy. loo ko sax sénégalais yi te ba tey leerul ci boppu ñi ñu koy waxal ne réew mi dañoo sàcc alal ji dañoo luubal niñ ko gérer baaxul xaalis amu fi dañu ko yóbbu ba 4e ba 5e ba 10e sous-sol peu importe lii jaaxal loolu sénégalais yi ba fii tey kenn comprendrewul lan moo tax malgré li nga xam ne moom la ñu seetlu woon ba Macky Sall di yor réew mi ak li mu fi def ci ay réalisation ñii ñëw bëgg a wan Sénégal beneen image boo xam ne xame wuñu ko woon te ba léegi nii moom la ñu continuer di maintenir terewul ñu dem mu lepp loo leen ay xaalis yu bëri te gannaaw li nga xam ne moom la ñuy jéem a fësal ne ñu ngi koy maintenir ni mu waree réew mi ba léegi mu ngi nekk ci guuta ci ay tolof yu mag yoo xam ne ñoom ñi bokk nañu ci ñi nga xam ne dañuy aggraver situation bi. indicateur ci déficit 12% yóbbu ko tey ba déficit 6,5% ci daanaka benn at kon ñu ngi def ay jéego ci assainir situation finance publique de façon. ndax léegi lii président di Bassirou Diomaye Faye di jéem a fësal fii ci discours am bii ci tontu laaju journaliste yi day jëmmal benn yoon ne Sénégal li nga xam ne wala image bi nga xam ne ñoom ñi yor pouvoir bi moom lañ koy jéem a yor di ko jéem a jox ndax image boobu la Sénégal yor dëgg-dëgg ñu déglu fin wu tontu président Diomaye Faye. yaakaar naa ne depuis bi ma ñëwee ba tey ku jël prix yi lu ñu nekkoon bi may egg si 2024 ci ay denrées yu bari nga méngale ko ak lu mu nekk tey di nga gis na bëri na ay jéego yu am solo yu ñu def kon liggéey la goo xam ne dafay wéy toujours nag dina am ay contraintes yoo xam ne li gën a am solo. suñu nangoo ne liggéey bi day continuer di wéy nañu nangu ne li ñu fiy jéem a gëmloo sénégalais yi ne def nañu ay jéego ci wàllu yokkute fan la feeñ ci panier de la ménagère.